dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News xibaar yu bari la yéenekaay yi xëy yeggee ñu ci àjjuma ak tey jii ñaar fukki fan ak juróom-ñeent weeru décembre atum 2023 jamono ja Sidiki Kaba ca réew bi quotidien Vox Populi di diggee élection yu leer nañ ca la tribune mu naan élection yu leer ca saytum parrainage ga lay tàmbale booba lépp journal ma nga juy yëgal ne tey jii le conseil constitutionnel di amal tirage au sort bi ngir xam ku ñu njëkk a xoolal parrainage ak ku ca topp yéenekaay bi ne li yay test bu mag bu njëkk ci yoonu pale bi bokk na itam ci gën am solo laata élection présidentielle bu 2024 bu nu sukkandikoo ci boobaleb yéenekaay enquête ne man li ma jaaxal ba tey mooy candidat yu sakkan yi samp seen dënd jëm ci élection présidentielle bu 2024 yéenekaay bi ne ñenn ñi bëgg-bëgg la waaye ñeneen ñi wutum bës dong la journal bi ne bu nu baree nii nag tasaaroo ci coalition yu mag yi bokk na ci li ko sabab di Benno Bokk Yaakaar Yewwi ak Wallu candidat wu Benno Bokk Yaakaar booba di Amadou Ba moom la l'Observateur xëy gisal scénario du pire jox ca kàddu ñu ne Amadou Ba mi dañu koy xoolee troisième mandat bu Macky Sall tax ñu ne ca boobaleb yéenekaay lii mën na koo jural musiba vote sanction ba nu mën ko éliminer ci premier tour maanaam ñaareelu tour bu yam ci élection présidentielle bi Amadou Ba mën na caa bañ a bokk Ousmane Sonko kot la nguur gu Sénégal bëgg a gàllankoor loola waral pourvoi en cassation bi agent judiciaire de l'État dugal avocat Ousmane Sonko yëkkati yile kàddu ca Dakar Presse journal bi ne mer ba futt lañu def nekkoon état moom bàyyiwut lam ngànk ba tey donte yëf yi leer na ne Ousmane Sonko mën naa bokk leer na itam ne askan wu Sénégal ñu ca baree bari moom la ñu jox bopp ci élection bi ñu jëm avocat ya yàq lu mel ni xeme nguur ga te fas yéene wéyal xeex bi ngir seen candidat di Ousmane Sonko mën a bokk loola tax ca Vox Populi yooyele avocat di sàkku ci juróom-ñaari sage ca conseil constitutionnel ñu jël seeni responsabilité wax liy dëgg waaye itam wax liy indi dal ci réew mi maître Ciré Clédor Ly ne bu weesoo sax ëllëgu réew mi ëllëgu Afrique moo aju ci bokkuk Ousmane Sonko ci élection présidentielle bi ak la ca conseil constitutionnel di dogal Ousmane Sonko mooma maître Djibril War ca woowale yéenekaay lam ko yàq weñ wu ca dal dee yor bi naan ko ma yow xanaa déggoo li maître Ciré Clédor Ly yàq nguur gu Sénégal ca booba lépp journal avocat Ousmane Sonko baa ngay ŋàññ ak a xas kilifay réew mi ak seen taxawaay mel ni ku naan baadoo la du jib gàcce te yeggu ca ndax gëm na ne Ousmane Sonko mi mënta jëlee lu dul ndam ci wilew xeex leer na nguur gu Sénégal waaye taxut ñu bàyyi Macky mi war a bàyyi te war a janook askan wu Sénégal tàggatoog ñoom 31 décembre moo yitteel bés bi le jour yéenekaay bi ne Senghor la Macky nar a def tàggatoo yu mel ni yaatu 1980 discours la budul am benn pression bilang lay doon ak jaay candidat wam bëgg ñu woteel ko bés bi ne Macky nag am na lu Diouf ak Wade amut ndax ñooña jotuñoo tàggatoon ni mu ko nar a defee danoo sampaatoon seeni ndënd ci élection ñu daan leen ñu jaaree fa dem fi Bougane bëgg a jaar ak Sénégal ba mu dem doon réew mu suqaliku moom la yor bi xëy di nu yeggee ci ñaar fukki poñ ak ñeent point actu xëy fësal juróom-ñetti jigéen ñu mu jàppee woon Amazonie Macky Sall te kenn tegatu leen gët yéenekaay bi lim ca Ndeye Saly Diop Dieng mi fi ne woon ministre de la femme dellu si gu sedd doon PCA lu nuy taxawal te yeggagut Awa Niang mi jóge ci deuxième questeur daanu ci ku kenn xamatul point actu yi joxoñ Awa Gueye mi àndoon ak Macky Sall maître Alioune Badara Cissé ñu xaatim këyitub juddub APR te fi mu ni kenn xamatul ci lum ne Mously Diakhaté mi réer mërit yéenekaay bi dikk na ca doog a dikk ci Anta Sarr Diack député Fatou Diouf yëmu na ca retraite lanu ne yéenekaay bi ne diggante Macky Sall ak jigéenam ñi mu joxoon bopp lool bu ñagasulit rattax defatu ko booba jamono ca l'info église bu Sénégal di jàngu bi mel ni ku naan suñ digg ak Vatican bu mbiram ngóor jigéen taxawee wutuñu ca diggante bu rattax yéenekaay bi nii lañu yëgalee ne abbé yi réew mi di évêque yi ñoom ñépp ànd wax lu wuute lool ak la Pape Ba wax ca mbiram ngóor jigéen libération ne danoo dëggal ne mbiram ngóor jigéen ñoom abbé yi réew mi ànduñu ci tey ànduñu ci ëllëg le mandat ne archevêque bu Dakar ca boppam moo wax nag lu wuute lool ak la Pape Ba wax ca borom ñaari tur ya Vox Populi ne ñoom kay seen yoonu bopp lañ jël yoon bu wuuteeg bi Pape bi xàll te mooy fësal seen ñàkkaand ci mbiram góor jigéen donte ka leen jiite ca wàllu diine lu wuuteeg loola la wax libération xëy waxati ci mbiram Ndella Madior Diouf mi ni yéene kaay yu bare bari di xamal ne kaso la fanaan biig mandat de dépôt la ko doyen des juges fëgg libération ne la ko waral mooy kër yërmande googa mbiram business court moo ci amoon ña doon càmbar booba lépp dossier yéene kaay ba na la ñu tënk téye mooy Ndella Madior Diouf mi wutum koppar dong la doon def ci jigéen ñi ëmb ba diis te ne ciy jafe-jafe enquêteur yi neenu ñaar ci juróom benn gone ya la leen faat mooy biberon yu bon ak jël biberon wu troisième âge jox leen ko ñoom liir yu tooy xeb ñeneen biir bu daw ak wàccu ñàkk lekk gu baax mbaa ñàkk lekk moo leen faat lii lépp tax nag àttekat bi jël Ndella Madior Diouf assistant wam vigile ba di ka doon garde bërëb baak animateur u Safir FM ba robot ñaari gone yóbbu kaso nunu ya di jigéen ña doon toppatoo xale ya contrôle judiciaire la juge bi teg ci seen kaw maanaam yoon day wéy di leen teg gët Abdou Talha Camara moom yoon da ko nëbb jant bi journal bi ne mandat de dépôt la nu ko dóor démb ndax offense au chef de l'état post Facebook la def ñu ne lam ca wax teggi ne wut jëm ci
njiitu réew mi. Bilal Diatta ma jiite woon Kër Massar Sud doonoon maire ba Libération ne teggi nañ ko teg keneen. coup d'état booba nag journal bi ne ñam bokkal parti ñoo ko def. Sud Quotidien booba jamono def taxaw seetlu ci atum 2023 gi di jeex ci wàllu politique wàllu yoon manifestation yi fi juróon musiba waaye itam ak yelleefu doomu aadama ak moom sa bopp. yéenekaay bi gis ne at la moo xam ne lépp ci ëpp 2023 de tous les excès la ko yéenekaay bi tuddee. critique feelu ko ca loola ne at mu tiis la woon itam at wu yóbbaale bakkan yu baree bari jaaree ko ci manifestation yu metti yi fi amoon waaye itam ndaw yu baree bari yi des ci géej gi. ñu des ci boobaleb yéenekaay bi mel ni ku naan ñu maître Moussa Diop la mu sàkko ca bâtonnier bu Paris du mën a ne le mandat ne la ko mën a waral mooy maître Moussa Diop mi politique lay def kuy politique nag ba wax lu la dugal ci wàllu politique yéenekaay bi ne yoonu baro bu Paris newu ca. accident bi amoon ci yoonu Sikilo l'observateur ne bilan ba jóge na ci ñeen fukki nit ñu faatu dem ba ci juróom ñaar fukki bakkan yu rot. journal ba ñëw ca ña doon wàllu nit ñaak na yëf ya amee njeexital ci ñoom waaye it ña mucc ca boobaleb l'accident nanu koy dundee groupe WhatsApp ban taxawal ak la cay xew. lu metti la xewoon ca Casamance di ñeenti takk der yu faatu gannaaw ba nu jógee cib ndeel Libération ci la xëy di waxaat yëgal ñu ne juróom-ñetti nit bokk ca chef de village ba kanu njortu ne moo suul woowale ndeel jàpp nanu leen. yéenekaay bi yëgal ñu ne waaja dóor soxnaam ba gaañ ko ndax mbaxal gu mu ko toggal te bëggu ko woon yoon teg na ko loxo ñu nit foofa la ñuy teg sunu loxo ñaanal leen kenn la jàmm ba ëllëg incha allah. AGT News.